lépp lu sëñ bi nekk rek daanaka mën naa ne mooy fu ñu ñëwee fekk jotaay sëñ bi woote ko dana ci sànni xalaatam defal ko ci ñaan ànd ko moom rawatina bis ba nga xam moom lañ koy taxawal foofu ca ngontuma daanaka dañ koy bàyyi xel lool moom ak waa këram ñëpp kon nag ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom gën leen a taxaw baax sàmm leen te aar leen kon bu ko defee comme ni nga ko waxee rek ndax Porokhane yi fi ñëw rek bëgg a jëriñoo tax nga ñëw te it ku ñëw ci dal bi xool sëriñ bi ni mu fi nekkee ak ni mu fonkee li nga xam ne nii mooy ndigal bi yaakaar naa war ngaa góorgóorlu sa ñaax sa bopp gën a xam ne li la fi indi ndax li la fi indi moom ku ne xam ne ne daanaka yaa koy jëriñ yaa koy mën a liggéey sa bopp mën cee jëriñ muy nekk ci ndigal yi ndax moom nii donc su xëyee li muy njëkk a jiit li muy njëkk a def mooy jàng alxuraan nekk ci xasida ñi nga xam ne nii yàlla dogal na mënuñu jàng yor seen i kurus di tudd yàlla te loolu yaakaar naa moo ñu fi indi di def lu baax di ko wax ak berne comme ni nga ko waxee léegi daanaka mën naa ne berne yi yow yaa ko jiite yaa soxna Ama Ndiaye Diagne ànd ko mbooloo bu takk nekk ci di jàppale sëñ bi ci liggéey loolu it mën naa ne bokk na ci li taaral bi mooy benn te yàlla dogal na moom it soññee na ci bu baax a baax ndax moom li jiitu Porokhane bi du bëgg dara manqué da ci sonn lool nga xam ne bëggul kenn xiif bëggul kenn mar ak soññeem yëpp dafa bëggul kenn tumuranke yoo xam ne nii ñëw nga fii ci dal bi ndax it day wax naan kër gi këru Sëriñ Njaañ la këru waa Mbàkke la loolu ku ubbee ko rek moo ko mën kon wane na ne yëf yi du yëfi kenn yëf Sëriñ Tuubaa moo tax muy wax ni képp koo xam ne ni yàlla dogal na ñuy Porokhane